waaw mais sa diggante ak Birima Amadou Ba nan la demee. waaw xam nga Birima moom ndeysaan man duma ko tontu ndax yaakaar naa bi mu ne damay fen ci rajo bi ci réseaux sociaux yi ñu bëri tontu lañ ma ko man tudduma Birima n'est pas un parlementaire Birima nekkul assemblée man su ma génnee assemblée maak Amadou Ba dama koy fekk ci couloir bi mu wut ku mu waxal waaw su ma nee Amadou Ba en tant que ministre des finances mu ngi ci dans toutes les affaires financières est-ce que ça concerne Birima lu ci yoonam boobu naan damaa mën a fen am naa ñu ko mën fuuf jur naa ñu ko mën fuuf waaye samay doom dama leen a yar xam nga lu ma leen yare ci yoonu siraatal mustaqim seen yaay jurul koo xam ne day yambu day pomp botu jàmbur botu moroomam pour am dara bay xas bay dugg ci affaire bu yoonam nekkul samay doom dañuy dem liggéeyi wàcc kenn xamu leen te ñëpp leen war a xam tax doomu réew mi lañ fii la ñu juddoo yaru fi kenn gënu leen day kenn gënu leen bàyyi mais dama leen yar ci dem leen ngeen am jom liggéey gu seen yëfi bopp waajuru jàmbur boo cay sàkk danga cay sàkk ndànk respect réciproque man tudduma Birima jotewuma ak moom dara Amadou Ba laa ne en tant que te wax ma ko en tant que Amadou en personne dama ko wax en tant que Amadou Ba en tant que ministre des finances parce que ArcelorMittal tudd nañ ko ci 29 milliards yi tudd nañ ko ci 94 milliards yi tudd nañ ko ci ma ne Amadou Ba war naa seetaat boppam ndax luñ tudd ci xaalis turam nga ci lu ci yoonu Birima ba mu naan damay fen man duma saaga yaayam parce que dañ ma yar mais damaa bëgg mu xam ne man sama ndey daf ma sëyal loo xam ne dama jigéen laa mais damay ñefe d'accord ndeew ma kenn banaa la ak yàlla d'accord jurumay doom joo xam ne day siraasal Amadou Ba ay dàllam ba di ma saaga ndax sequma koog moom d'accord alors man dama amum seku d'accord kon duma wax akum seku d'accord honorable jotewu maa ngi moom dara xamadeem gi muy parce que def dañu gis coow yi bëri ci réseaux sociaux yi donc vraiment ma am occasion tey laaj boobu vraiment